aca final baa ngi noonu lambu fi Ndiaye Fatick 18 avril 2026 ndeysaan mise ba ñu tegal ci benn auto 4x4 Ford ndeysaan ak enveloppe 500 000 francs CFA promoteur baa ngi noonu Abdoulaye Dione ndeysaan Mémorial Samara Dione waaw ñoo ngay wax ak ñoom mooy le promoteur en même temps mooy le président district bu Fatick monsieur Abdoulaye Dione aca jox nañ leen consigne waaw arbitre baa ngay wax ak ñoom ndeysaan Ngagne Sène moo ñëwoon ginnaaw Babou Sarr Diofior moom lañ jàkkaar lool arbitre baa ngay wax ak ñoom li lambu nangu ak li lambu di bañ waaw nay leer ndeysaan pare ngeen aca arbitre sifflé na combat ba Babou Sarr Diofior ndamal Daaru Ngagne Sène final lambu Fatick 18 avril 2026 mise bi auto la ak enveloppe bu 500 000 de francs CFA di bëggee di jar hey mbokk internet Général TV mbokk axlu lamb buñ limee dañuy jum mais képp kuy suivre Général TV ñoo ngi lay bëggee di la ziar di la jox wàccu waay naan la aca final baa ngi noonu Ngagne Sène Babou Sarr Diofior ndamal Daaru waaw waaw diggante jege mag Diofior Ngagne Sène daw na jël Babou Sarr songante bàyyante waat waaw waaw Ngagne Sène jël na ko Ngagne Sène jël na oto ba ko ni Ngagne jël na oto ba ci kaw Babou Sarr Diofior ndamal Daaru